ñu tàmbali comme partie bi nga xam ne moo jiitu nag mooy Ali mi nga xam ne moo yor bagage bi dafa ñëw ba ci koñ bi mu réer léegi nag di woo Mrs Ndiaye bi nga xam ne moom la war a yët bagage bi ci delivery bi pour mu tegtal ko fan la nekk moo tax dialogue bu am solo la te nga bàyyi ci xel bu baax beneen partie bi mooy bu gindili ko ba àgg ci moom ñu tàmbali. Hello Mrs Ndiaye, this is Ali from ABC Delivery. I have your package, but I think I am a little lost. Hello Mrs Ndiaye, déglu bu baax baat yi nga xam ne mën nañ leen a wuutile ak yeneen. Hello Mrs Ndiaye kon hello please turu ki ngay wax ak ci téléphone bi. Hello please turu ki ngay yët bagage bi. This is please sa tur yow mi nga xam ne yaay wax. This is please sa tur bi yow mi nga xam ne yaa yor bagage bi di ko yóbbu déglu bu baax. This is Ali from please turu company bi nga xam ne ngay liggéeyee. Exemple si ñaari phrase yooyu mën naa wax ne hello Mr Ba, this is Ibrahima from Amazon. Gis nga baat yi nga xamante ni wuute la naa leen ak yeneen yi. Hello bi mënoo ko changer mën nga ko changer def beneen comme hi hello wala hey comme ni ñu ko xamee ci nuyoo yi. This is bi nag moom mënoo ko changer wala mën nga ko changer waaye ci beneen anam beneen anam tamit exemple mën nga wax it is ci woote téléphone mën nga wax it is Ali mën nga wax Ali is speaking mën nga wax this is Ali ok. From moom mënoo ko changer from mooy bàyyeekoo léegi plus nag turu company bi nga xam ne ngay liggéeyee comme hello Mrs Ndiaye na nga def. This is Ali man la Ibrahima wala nga ne Ali man la Ali wala nga ne Ali ngay waxat maanaam this is Ali. From mooy bàyyeekoo this is Ali from ABC Delivery maanaam man la Ali bi nga xam ne maa bàyyeekoo ABC Delivery bi nga demandé woon bagage bi nga commandé woon. I have your package mooy li nga soxla woon man maa ko yore. But I think I am a little lost waaye daal njortu naa ne damaa xaw a réer de waaw. Mrs Ndiaye man la Ali de mi bàyyeekoo ABC Delivery waaye nag maa ngi yor sa bagage de mais njortu naa ne mooy dama jàpp ne damaa réer xamatuma daal fan laa toll. lan la ko Mrs Ndiaye wax. Oh no, where are you now? Oh no, where are you now? Oh déedéet kay yow foo nekk nii. Ali continue fii tamit ba léegi phrase yu am solo lañ fi am. I am at Avenue Key near a Blow Pharmacy. I thought this was your street, but I don't see your house number. I am at please barab bi nga toll noonu jamono bi ngay wax. I am at Avenue Key. I am at Avenue C wala C maanaam I am at please turu mbedd bi turu koñ bi turu ruq bi turu barab bi nga xam ne nga taxaw maanaam maa ngi nàngam. léegi leneen loo mën a tegtaloo dangay wax near please li nga gis xam ne mën na la dimbale moom mu gën a xam ne foofu nga nekk. exemple maa ngi ci Avenue Key bi waaye maanaam Avenue Key bi nga xam ne mu ngi dend ak pharmacie bi bula bi. kon gis nga pharmacie boo gisoon jàkk loolu ngay wax boo gisoon kër bu rëy loolu ngay wax boo gisee kër bu weex loolu ngay wax boo gisee kër bu ñuul loolu ngay wax boo gisee garab gu rëy loolu ngay wax nii boo waxee jege rek plus tur li nga xam ne moom ngay tegtaloo. I am at Avenue Key near a Blow Pharmacy mooy fi dend ak pharmacie bi bula bi. I thought this was your street dama jàppoon ne mooy dama yaakaaroon ne fii mooy sa mbedd bi wala seen mbedd bi. waaye li ma ci jaaxal mooy but I don't see your house number waaye gisuma sa kër numéro bi nga xam ne moo ci nekk. xam nga comme Mrs Ndiaye dafa commandé ñi nga xam ne ñoo liggéey ci livreur maanaam ci wàllu livraison ci wàllu delivery xam nañu loolu soit wala yii moom du mën a ñàkk ci bagage bi turi ki mu jëm ak adresse boobu wala numéro téléphone bi wala email boo xam ne nga ko mën a jotee yooyu moom mënul ñàkk maanaam yëpp duñ si ñàkk ndoor yenn yi ëpp si yooyu dina ci nekk wala ngeen yëpp sax dina ci nekk ngir bagage bi ki ko yor du réer ndax moom ci boppam bu xamul koñ bi turu li nekk ci bagage bi moom lay laajte wala moom lay gindili ko ba àgg foofa.
numéro téléphone bi ci la koy mën a jotee muy daal contact bi soit mu nekk email wala mu nekk leneen. ok mu ne ko man dama jàppoon ne fii mooy seen mbedd bi I thought this was your street dama jàppoon ne fii mooy seen mbedd bi wala sa mbedd bi but I don't see your house number waaye gisuma sa kër numéro bi kër bi ñu def wala adresse bi ñu def ci bagage bi gisuma ko ci kër yi wër ma ñu xool nag lan la ko Mrs Ndiaye di wax ba tey avenue key is closed but you need to turn left at the bakery do you see it avenue key is closed ba léegi tamit baat bu am solo closed close dinay tekki tëj bu fekkente ne verbe lañ si jublu bu fekkee ne maanaam adjectif lañ si jublu day tekki jege maanaam avenue kii jege na de jege na moom avenue kii is close waaye daa am leneen loo war a defaat but you need to turn left at the bakery waaye da nga war a tourner da nga war a jàdd ci boulangerie bi ci four bi comme Ali mu ngi continuer ba léegi mu ngi mel ni ñu ngi koy tegtal mu ngi dem Mrs Ndiaye ne ko do you see it mooy ndax gis nga ko gis nga lan do you see the bakery ndax gis nga maanaam boulangerie bi Ali ne ko yes I see the bakery waaw gis naa bakery bi kay gis naa boulangerie bi ok Mrs Ndiaye ba léegi continue di ko tegtal great turn left there then go straight for 2 blocks my house has a green gate great waaw kay fi nga ko jàpp noonu la léegi nag turn left there mooy jaaral sa càmmoñ foofu then go straight for 2 blocks après nga continuer romb ñaari mbedd my house has a green gate sama buntu moom moo yor maanaam sama kër moom moo yor buntu bu verte bi ok Ali tamit di ko leerlu maanaam bëgg koo xamal ne ko jàpp naa li ma wax great got it mooy I understand I got it now I know turn left mooy turn left at the bakery jàdd si pour bi jël sama càmmoñ mooy si boulangerie bi then 2 blocks straight après continuer romb ñaari bloc mooy comme ñaari immeuble ngay wax kon noonu la I will be there in 5 minutes gis nga dinaa agsi si juróomi simili kon Ali bi mu agsee si koñ bi nga xam ne la jàppoon ne foofu la kër Mrs Ndiaye nekk réer waxtaan bi nga xam ne la def ak Mrs Ndiaye ba mu gindi ko ba mu war a continuer loolu mooy dialogue bi nga xam ne moo jiitu bul ko fàtte baat yu am solo yi nga xam ne leeral nañu ko maanaam yi nga xam ne mën nga leen a génnee defaat ci yeneen mooy yi tolloog yow lan mooy sa personal information yow si boppam fan ngay liggéeyee lan mooy sa tur ak ci ban koñ nga taxaw ban kër nga nekk wala kan ngay wax ak baat yooyu mooy yi nga xam ne mën nga leen a sensé yeneen yi ne mën nga leen a bàyyi wala mën nga leen a jàng ba maîtriser leen dina am yeneen yoo xam ne di nga ko ci mën a defal sa bopp pratique. perfect thanks for calling instead of guessing your way après Mrs Ndiaye ne ko loolu baax na de maa ngi lay sant sax si woote gi nga wootee maanaam au lieu de ngay jéem a xalaatal sa bopp di nattale ba xam di nga xam kër gi wala déet te defoo loolu lii nga def nii noonu nga waroon a def maanaam mooy yoon loolu moo tax ma lay sant thanks for calling mooy maa ngi lay sant ngir woote gi instead of guessing guess mooy nattale exemple bu ma téyee dara sama loxo na la lan laa yor nii nga ne ma soit nga ne ma xaalis nga yor wala nga ne ma xeer nga yor wala nga ne ma weñ nga yor wala bant xam nga li ngay natt li doon di wax xamoo ko loolu mooy guess instead of guessing your way mooy ci lu dul ngay xalaat di nattale sa bopp yoon bi nga xam ne ngay dem Ali nag of course better to check than delivery to the wrong place see you soon Ali nag waaw loolu moo gën di maanaam saytu wala gëstu wala laajte moo gën nga delivery foo xam ne nekkul fa wrong place mooy place boo xam ne waroo fa dem right place mooy place bi nga xam ne war nga fa dem better to check than delivery to the wrong place see you soon mooy ñu gisante ba ci kanam léegi ma agsi Mrs Ndiaye ne ko absolutely see you in a bit mooy ok kon ci kanam ba léegi see you in a bit mooy see you in few minutes
ñu gisee ci kanam loolu mooy partie bi nga xam ne wala mooy dialogue bi jiitu woon comme ni ñu la ko waxee benn bi mooy Ali dafa réer ñëw ci koñ bi woo na Mrs Ndiaye mu tegtal ko ba mu xam fan la nekk léegi li ngay sensé nag mooy your personal information soit sa tur wala turu barab bi wala turu compagnie bi wala turu ki ngay wax ak waaye yeneen yi ci des moom boo ko pratiquer dina la dimbali bu baax nga mën ko appliquer ci barab yu bari ñu dem ci beneen bi nag maanaam ci beneen étape bi mooy bu ñu gisantee. Good afternoon Mrs Ndiaye. Hey Mrs Ndiaye, good afternoon. Nuyu naa la ci bëccëg gi. I have a package here for you from ABC store. waaw maa ngi fi yor wala sa package moo ngi nii bi nga xam ne moo bàyyi ko ci ABC store. xam nga ABC delivery la ñu amoon ci commencement bi beneen baat bi dama ko jëfandikoo ngir nga xam ni store mooy magasin fi ñuy jaayee bagage maanaam maa ngi yor sa package bi nga xamante ni moo ngi bàyyeekoo ci ABC store waaye ci ABC delivery ba léegi. Miss Ndiaye oh great waaw loolu moom baax na de I have ordered this mooy lii laa laajoon lii laa commandé woon lii laa demandé woon. Do I need to sign anything? ndax dama war a signer fenn wala daa am lu mu war a signer. Ali ne ko yes just a quick signature here mooy waaw signature bu gaaw rek moom ngay def fii ko wax signature here. A quick mooy lu gaaw bi quick mooy gaawal comme mu ngi mel ni Mrs Ndiaye def na ko pare na ko done mooy I have done it thanks jaajëf waay kontaan naa bu baax. Ali na ko you're welcome ñoo ko mbokk. By the way I noticed the box is slightly open. Would you like to check the contents before I leave? ak nu mu mën a demee mooy by the way sant nga ma waaye loolu xam naa ko mais njort naa ne wala bàyyi naa xel na daal kees gi dafa mel ni dafa xaw a ubbeeku tuuti doo ko seet bu baax balaa ma dem ba xam. doo seet li ci nekk ci biir balaa ma dem. By the way I noticed the box is slightly open slightly mooy lu xaw a woyof lu xaw a ubbeeku maanaam ubbeekuwul ba sës ba nga xam ne dara mën na see génne waaye xaw na lu mel ni lu xaw a ubbeeku quoi. Would you like to check ndax doo ko saytu doo ko xoolaat. Would you like to check the contents mooy li nekk ci biir before I leave njëkk may quitter njëkk may dem. Miss Ndiaye ne ko oh good idea loolu moom xalaat bu baax la yow mi baax nga de. mu ngi mel ni seet na ba pare. Looks like everything's in order. Looks like mooy it looks like everything is in order. daa mel ni daal lépp normal na. I appreciate the heads up mooy ni mu tëddee lépp daal ni mu tëddee man kontaan naa ci bu baax li waroon a faree kaw moo nekk ci kaw li waroon a faree suuf moo nekk ci suuf kon dara jax soowul. Ali na ko no problem no amul problème. If you have any issues with delivery you can always contact our support team. saa boo xam ne am nga jafe-jafe ci delivery bi nga xam ne lay jox bagage yi rek mën nga woote jokkoo suñu équipe yi nga xam ne ñoom ñoo lay assister. We are happy to assist mooy kontaan nañ lool ñun dañuy bëggee loolu wala tamit dinañu def suñu effort lépp lu ñu mën ngir dimbali leen ci jafe-jafe yi nga xam ne bagage dana koy am. Miss Ndiaye ne ko that's reassuring waaw loolu moom assuré nii loolu moom macha allah liggéey boobu moom normal thanks for your help mooy maa ngi leen di sant bu baax ci seen ndimbal ba léegi ci loolu. dina ko happy to help ba léegi ñun tamit kontaan nañ ci dimbali suñuy client. Have a great day ñu yendoo jàmm ba suba. léegi nag jàngat bi ñu war a defaat foofu ci deuxième étape bi maanaam ci bu ñu gisantee ba pare da ngay bàyyi xel baat yi tamit yi ñu war a mën a changer ak yi nga xam ne waruñu leen a mën a changer wala daanaka du ko jar. I have your order wala I have a package here for you wala I have your package wala here is your package. I have a package here for you mooy am naa fi package boo xam ne ngir yow la from please through company bi maanaam from ABC store from Amazon from fu la neex nga wax fi ngay liggéeyee. I have ordered this wala I have been expecting this maanaam lii laa demandé woon wala lii laa laajoon wala lii laa jëndoon. I have bought this loolu moom client bi moom phrase yooyu
do I need to sign bu ñu waxee sign mooy signature mooy signer ci boppam signer signature mooy signature ok beneen bi ñu war a am mooy slightly mooy lu xaw a slightly open exemple lu xaw a ubbeeku. would you like to check tam phrase bu am solo la would you like to check mooy ndax doo ko xool doo ko yër doo ko seet would you like to check the contents before I leave mooy njëkk may quitté. it looks like waaw yaakaar naa phrase yooyu noonu mooy yi nga xam ne waroon nañ ko mën a jàngataat ci dialogue mujj bi gannaaw bi nga xamante ni jàngat nañu li jiitu woon ci Ali ba mu réeree taxaw ci koñ bi xamul na lay def waaye mu woo Mrs Ndiaye ngir mu tegtal ko fu mu nekk. Ali wax na ko turam wax ko turu compagnie bi wax ko tamit turu mbedd bi nga xam ne la nekk. Mrs Ndiaye tamit apprécié na ci loolu tegtal ko na ko da ngay dox ba romb 2 blocks bu ko defee nga jàdd ci boulangerie bi di nga gis foofu sama kër gi. bi ñu gindili ko loolu ba Ali agsi tamit gis nañu Ali ñëw na présenté ko bagage bi nga xam ne lañ ko yónni wax na ko tamit mu signé niki noonu soññ na ko ngir mu seet ko balaa muy quitté kër gi di dem waaye tamit xamal ne ko ne bu ngeen amee benn jafe-jafe ñun mën nañ leen a dimbali am nañu équipe boo xam ne ci loolu la ñuy yëngu. Miss Ndiaye tamit kontaan na ci loolu bu baax ñoom ñaar tàppalikoo nañ fii la ñuy yem ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Miss Saba ci seen YouTube bi di English Class TV di leen fàttali ngeen di like vidéo yi bu fekkee ne am na solo ak yéen di ko partage tamit ak ñi nga xamante ni jàpp ngeen ne mën nañ leen a jëriñ. Thank you so much, bye.